wow, make it on the second command, make it command that one, you don't need to be. Don't want to put on your part, I'm going to take a look at it in our eye. I'm going to take a look at it in our eye. Ya ko tuntara legi ak ni ci legi ci gante mo ko ci ci ko ma ta doore da ci ak parena da ci ak jarba jarba me ci fi debat li ngay sante di tan di ngay mo am ak mom waye ki di jor walo jor walo ko ma yo ko ngay am nonu ya ko tuntara legi ak ni ci legi ci gante. Wow. Wow, adu di sini nak jenak jenak digente. Tapi agar pasang jual walo. Kecil kompat tak suare. Ojo di dimo. Tujuh sebiji demi sekuat sama dari negara dan nasional. Sebelum saya alih ke alat jelas kucur lima di semua organisasi. Kolaborasi dengan orang Islam. Wow, kecil kompat tak suare. Tapi agar pasang jual walo. Tapi agar jual walo. Siakar pasang jual walo. Siakar pasang jual walo. Siakar pasang jual walo. Siakar pasang jual walo. Wa ikila dandana la tassiakar da fumana bare.
ni mu tassé ni yakar bari nañu dess yakar dal nañ jël walo ndaysan wa wa mi ngi nonu 5ème combat de la soirée 5ème vainqueur de la soirée mi ngi nonu dess yakar ñu xam nga dessan dem na ci dom ndey batista dem na ci dom ndey batista jël ko wa wa ci ak spécialiste en matière de tafiel wal dess na yakar dem na ci yobbo dem na ci yobbo dem na ci yobbo ci ñor jël ko ndaysan saponté nañu saponté nañu ndaysan wa wa dess yakar dal na ko dem na ci am ndaysan wa waw lolo nekone 5e combat de la soirée 5e vainqueur de la soirée mi ngi nonou da ci akara dal na ma